ñu seetaan vidéo bi tuuti ñoom seetaan leen vidéo bi rek waa sama gars yi nañu xool vidéo bi. ñoo ngi lay ñaan nga fay logement étudiant à Dakar Sonko ñoo ngi lay ñaan nga fay logement étudiant à Dakar Ziguinchor yi ngi tàq. waa APR encore gis ngeen li ñu def dem jël ay pneu taal ko si mbedd Ziguinchor ne étudiants yi nga xamante ne ñoo logé Dakar ñoo ko taal pour Ousmane Sonko fayal leen seen logement loolu fan la am si Sénégal kaña la ab maire la fay logement étudiant yaa xam ne si sa commune la ñu dëkk dem la jàngee Dakar maire ba ñoo la fay seen logement fan la am si àddina ngeen taal seen ab taal ba pare jël seen pneu teg taal ba pare nag andi seen i nafiqi journaliste Leral TV ñëw la commentaire naan waaw Ousmane Sonko fayal logement yi yéen bàyyi leen seen yëfi dof yi taal seen ab taal ba pare loo oote xanaa kii taal dina taxaw bu fekkee ne ñoom ñoo ko taal lan moo tax taxawuñu étudiants ñoo ko taal lan moo tax taxawuñu si boor bi wala boog ñu jéem a yëngal sax nit ñi gis leen gisu leen si tàkk-tàkk bi si alentour bi kenn ka fa taxawaalu bàyyi leen seen yëfi dof yi ak seen yëfi naaf yi ngeen di def ñàkk ngeen fayda yéen waa APR te ñëpp xam nañ ki nekk si ginnaaw ñàkk naal fayda yow amulaa benn bopp dóor yi leen saa waay dóor moo leen nekk ni waaye di ngeen torox bëccëg nar kam ndaxte jeexal ngeen ci réew mi yéen sas